jërëjëfati borom Tuuba bismillah barkab Seex Ahmadu Bamba a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursaliin sayyidina wa mawlaana muhammadin al-makiin wa ala aalihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkiin bokk jullit yi bokk taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara te di leen baal xaq tey baal ñëpp àq tey ñaan yàlla subhaanahu wa taala boole ñu jéggal ci barkeb Seyxul Xadiim nu fas yéene yëkkati ay kàddu yu gàtt ci ndigalal sunu kilifa yan bàyyi ko muy sëriñ Amar Diagne ak sëriñ Njaga Diagne al Muxtaar xafisahumullah wa raahuma ak mboolem njabootu maam Njaga Fatim waaye ak mboolem bokki njaañ yaa ñu ko bàyyi yëpp ak délégation bi nga xam ne ci ñoom lañu àndal kàddu googu ci seen maqaama laa koy yëkkatee mu jëm nag ci bokki Touré Baye Alé Fall yi nga xam ne ñi ngi ci biir dëkk bi ak yi nekk ci biti dëkk bi yëpp muy kàddu yi sant ak ngërëm ak fàttalee mu mel ne kàddu yooyu suñ ci jiitalee sunu baay Cheikh Fall mi nga xam ne mooy imam bi ak sëriñ Ousmane Fall mi borom dëkk bi ak Baye Dame Fall mel na ne yóbbaale na mbooleem kuy kilifa ni ki noonu itam soxna Mati Sey ak soxna Khady Fall ak mboolem soxna yi ñu àndal ci liggéey bi ñu yóbbaale mboolem soxna yi mu mel na jotaay bi ni mu tëddee koo gis xam ne wax ji jërutul muy gudd ndax xiblaat nee na jëf fu mu feeñe wax dootu fa am solo te kàddu yi fi jib di tegtale ay jëf kenn rek bu ci waxoon noppi ñu ñaan doy na sëkk waaye nag daa tolloog sunu kàddu ci jotaay bii moom lu mu néew néew mënta ñàkk ndax danoo toll ci jamono joo xam ne jamonoy mbégte la waaye jamonoy pas-pas la ndax baykat kat bu bët séddee kenn ku ne xam na ne te ak ruy yi fam set aw jiwam tege ay fasam taxaw dootu tal lu bari mooy murit boo xam ne dafa dëgmal liggéeyub Sëriñ Bamba te waxtu wa jot kon ñun ñëpp jekk nañ ñu ngi leen di sant nag ci liggéey bi nga xam ne liggéey bi lislaam la ndax su ne liggéey borom Tuubaa rek dara génn ca lislaam daa tolloog mooy jëwriñ ji moo tax ñu koy tudd waaye daraam génnul liggéey bi lislaam ñu ànd koog yéen nag àndin bu rafet ku tege ci pëstéef muy jëf joo xam ne lum gën a rafet lum gën a yaatu lum gën a rëy doyut ndax fii taxu koo jóg su ma dégloo sëñ bay kàddu yi mu wax ba nettali xitma bi nga xam ne soxna yi jàmbaar yi def nañ ko fii te muy luñ dëkke ak taxawaay bi nga xam ne mbooloo mi am nañ ko damay yëg ne loolu dañ ko war a gën a yokk gën koo feddli ndax loolu mooy liggéey ndax suñu borom kat daf ñu wax ne taawanu alal birri lañu digal yéen ñi nga xam ne yéen wax ne gëm ngeen ma di ay jullit na ngeen dimbalante ci loo xam ne ak mbaax la kon nañ xam ne tund wii du nekk yàlla mi boole suñuy jëmm boole suñuy xol bëgg nañu liggéeyal kon lépp lu ci nit nekk na fexe ba ñun ñëpp ñu yëpp man caa ànd nekkate loolu mooy liggéey moo tax soxna yooyu dama leen wax ne leen liggéey boobu ngeen def ci dëkk yi bu leen ci bëgg jërëjëf bu leen ci xaar itam aw tagg bu leen ci faar yi bu leen ci xas waaye lépp lu ngeen ciy jëf yaakaar leen ci ngërëmal yàlla ndax kat liggéeyalu yàlla mooy tax nit mën a am cër ca yàlla jaamu yàlla nag ak pay la ko nit koy amee ndax Sëriñ Bamba kat nee nañu ëllëg yawmal xiyaam bu nit ak jinne teewee
ba suñu borom gàll siraat ci kaw sawara bañ war a tàmbaleel at liggéenti mbindéef yi am na ñoo xam ne foofee ñoom duñ fa jaar dañuy laaj bis fii ndax am na ñu ne ko amoon na ba jàll ñu ne ko ñoo ne mooy ñam mu ne mooy ñi nga xam ne bañ nekkee ci àdduna dañ doon liggéeyal yàlla ci jaami yàlla yi. dana am genn kàddu gu jóg taxaw ne ayna ahlul xidma lil muslimina ana ñi nga xam ne bañ nekkee ci àdduna ñoo doon sonn ngir di liggéeyal jullit ñi ci la leen di jariñ ñu yëkkati seen loxo ñu leen jaar leen fee yéen ngeen dem tàbbi àjjana bokk leen ci liggéey seen taxawaay yii nag ak suñ mbooloo mii moo koy waaw kon loolu noonu ci gën a góorgóor ngir bañ a guddal nag damay tënk fàttale bi ci ñaar rek ndax waxoon naa leen ko léegi itte ak pas-pas bëgg naa suñ ànd bii ngalawaay nan dëggal paste bi te dëggal itte yi te xam ne fii nu nekk ci njàmbur bëtub yàlla teggul ci nun te rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fam nekk ci Madina suñu àndee tey dëgg mbirum fii la ñuy fekk si waxuma laa nag Sëriñ Tuubaa ak Alaaji Maalik Si ñi xam ñoo bokk réew mi dama leen di jëlale ndax maam Caat moo ko wax léegi sëriñ bi kenn ku ne xam na ne demul màkk Sénégal gii fi la juddoo ba ab liggéeyam jeex fi lañ ko denc kon su demee ba àgg ci yonent bi ba mel ne moom ba na xam ne yu sayyiru ni kal aali wa sahbi dem ba yonent bi xëcc ko ba mel ne ñam bokkal ahlu bayti ak saxaaba yam àndaloon doon ko liggéeyal te fekkul woon jamonoom bukku ñu aw tund pas-pas ak itti moo mën a àggal foofu moo tax mu ne bii surtout saa xorbin waxat kuntu saa ndey ci liggéey boobu ma ko doon liggéeyal ci laa mooy ba mujj ma bokk ci ña ko jege te fekk maa nga bokkoon ña ko sori Alxaaji Malik ak Baye Ñas jóge ne fii dem siyaara ji Faas Alxaaji Malik aje na Makka waaye demul Faas waaye Pastef bi nekk woon fii ci Sénégal Baye Ñas ba mu demee Faas def fa xalwatu si Ahmad Tijaan Sërif da koo feeñ te bëri nañu ñu dëkk moom ca Faas mosuñu ko gént jox ko lam koy jox yóbbante ko ci Alxaaji Malik kon ki nekk fii ci Sénégal ka nekk fi Faas yëg la ba ndaw la ñëw mu yóbbante ko ci yow war nañoo xam ne kon itte ak façon dañuy jariñoo ci ab sëriñ waaye du ak jege ak réseau loolu képp laa bëgg ñu jàng ko xam ne nii nu takkatoo boole suñu bopp te yàlla tax ànd ci luy defar adduna te lu mooy li yàlla bëgg te yàlla tax bu fekkente ne raxuñ ci dara billahi wal kitaab kenn mënuñ te àgg fu ñu jëm kenn mënut a tee teraange suñu borom fekk ñu fii ba ñëpp duñu ci yéen foofii laa nekk foofu laa bëgg yéen ñëpp ngeen nekk pas-pas moo ñu ciy eggale ak itte ndax rek nag suñ mag ñi ma leen waxoon fii la jëm ngi noonu sëriñ bi Rasulullaah képp la bëgg nee na ko yësooru ko min nii xay suma kunt yaa muhi fu ma mën a nekk ci àdduna du ma dañ di la siyaar si sama liggéey di ñëw ci yow donte fi ma nekk ak Madina soree na waaye ba ma ko waxee te jëfe ko daa mujj mu xëccal ko boppam ba mel ni ña àndoon ak moom di xare Badar ak ña bokkoon ak moom ak ñu béy ana jege gi li muy jëriñ ana sore gi lu mu wàññi na Pastef yi dëggu rek liggéey boobu nag moo nekk nii ba tey jii képp nag ndox nag bi ñu amee tawfeex yi suñu borom suñuy xol booloo suñuy xol nangulante suñuy xel nangulante ba bu ñu jotee ñëpp jóg bu toog jotee ñëpp toog yàlla bu ci seytaanee dugg ñoo ngi leen ci sant yéen ñëpp nag ndax nee naa leen mbokk mooy ki nga bokkal pas-pas dëgg mbokk ay ko bokk ak yow xol say waxit di waxal seeni jëfit bokk muy sa cër bi ngay gaal ëllëg yow man fi am mbokk boogee mooy continue waaye mbokk askan bii moom bu fekkente ne boolu wuñ ca bokk pas-pas lu ci waaye def yàlla fay la waaye fii ci adduna la yem ëllëg fala am shaaba baynahum yawmal qiyaamati lañu yàlla wax su ñëwee mun leen fii moom askan amul fi di wéy saa baay ak di wéy saa nijaay ak maay magam mu ne adduna la yemoon la ngeen ci doon def bind naa ko lu ci waaye def naa la ko fay waaye fii mu loolu ëgsul kon nañ góorgóorlu te sàmmaat suñu Pastef bis yii nuy waajal nag li ci mat a wax lépp ñëpp wax nañ noo ngi ñaan yàlla nañ ci yàlla yóbboog jàmm te kenn ku ci nekk la nga ca fas suñu borom dimbali la nga jekk ko ba def ko na nga ko bëggee te lépp yàlla nangu ko gërëm
maa ngi ñaan ñi tawat yàlla na leen yàlla yëkkati ñu tukki yàlla na leen yàlla dëlësi ñu fi jekk yàlla na yàlla faj seen aajo yëwénal seen mbir zaahir na baat nañ bi joxee seen Xaadim jërë ngeen jëf damaa bañ a guddal moo tax ndax waxtooy daa xat waaye liñ bëggoon a wax ëpp na lool ñu ngi jéglu baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu